salaamaaleykum c'est Fleur l'avancée de Jolof benn jeune artiste la bi nga xam ne damay doog a commencé nekk Jolof mais pour l'instant maa ngi Dakar pour continuer sama art aussi nekk nag di dóor sama waar ci li nga xam ne tey moom la may yàlla séddee mi musique nekk aussi tamit benn ndaw bi doog a door di wax ni ngeen gën ñu ñaanal gën ñoo jàppale ci li nga xam ne actuellement daal ñu ngi ci waaw benn jeune artiste la bi nga xam ne dafay doog a door aussi mais nag sant yàlla jeune la mag la parce que ñu bëri côté boobu leen may leen dañ naan ma mag nga sax mais nag sant yàlla alhamdulilah que yàlla moom moo koy def parce que peut-être que dafa am lu ma teel a vigé rek loolu moo tax ñu may jàppee yéen a mag mais sant yàlla que ni moom mu duggee ci aar bi yàggul mais alhamdulilah. waaw fleur bi nag ñu bëri dañ may laaj lan mooy fleur mais fleur man moom laa sant sama papa fleur la sant sama maam fleur leen sant aussi comme que Amath laa tudd Mohamed Fleur aussi milieu bi dafa xaw a kii moo tax man a xaar la ba jël sama sant mu nekk sama nom artiste moo tax ñu bëri di ma woowee fleur mais fleur bi moom laa sant quoi aussi moo tax ma def ko sama nom artiste aussi naturel la quoi. Musique nag dafa nekk li nga xam ne au début dama ko doon fooye nekkutoon li ma gëm quoi nekkutoon dama doon ci foo parce que dafa am ko taxoon ma bëgg musique mais ba ma ko doon commencé au début nekkutoon lu ma jëloon sérieux mais nag sant yàlla lu ma doon ci gën di dem may gën a gis ne nit ñi ñu ngi gën a ñëw ci Fleur ñii bëgg côté yàlla tax ñii di ma jàppale ñii di ma encouragé ma dem nag ba benn instant man a xaama essayé def sama benn morceau ba ma defee morceau boobu aussi tamit sant yàlla morceau boobu moo ma yóbbu tey fii ma toll alhamdulilah tey ñu dem ba am ay morceau mais musique moom lu ma ci dugal ba tey man mii daf ma jaaxal mais nag man naa gëm ne aussi lu yàlla suñu borom dogal la rek mu nekk li nga xam ne aussi nattu yàlla la te dama koy nangu aussi parce que am na ñu ma ciy bégal man loolu nag moom moo tax aussi dama kontaan ci aussi sant ci yàlla loolu aussi parce que nit bëgg na ko te doonu ko bu ma ci yàlla boole aussi ma di ko def di bégalaate tamit damay sant yàlla bu baax a baax te ñaan aussi lu tax mu def ko ñu am ci réussite boobu. waaw Fleur nag mi ngi def ay soirée mais Dakar nag wax dëgg yàlla samay soirée bëreegul fi lu ëpp lu may def ay soirée dañ ma ciy invité may ñëw def ay bof mais tëgguma soirée spéciale pour Fleur mais nag ci sous-région yi ak département yi maa ngi fi tëgg ay programme di tëgg ay concert ay soirée live ak yeneen ay anniversaire ay tournée dama koy faral def mais Dakar nag moom dugguma ci carrément di tëgg ci boîte yi wala tëgg ci yenn réception wala yenn xawaare yi. waaw musique nag maa ngi ci dugg 2011 laa dugg ci musique maa ngi ci dugg 2011 mais 2011 boobu moo ciy dugg lu ma wax la ay follow Abdou Kité Seck moo tax ma bëgg musique dama doon toppandoo di woyantu ay woyam dem benn instant nag aussi gars yi na ma jot na nga def sa morceau bopp ma def sama morceau bopp aussi di ko commencé di ci rey sama bopp ba tey ba toll tey fii mais 2011 laa ci commencé yàgg na yàggul aussi. waaw musique nag musique bu ma bokk mooy musique mbalax la ma yàlla féetale maanaam ma nekk ci di yëngu aussi acoustique maanaam musique yépp sax dama koy def mais nag mbalax laa gën di concentré wu ak acoustique bi nga xam ne dama koy faral def surtout li nga xam ne moom mooy son bu mujjee def muy son yaay bi mais ci loolu laa yëngatagum daal pour l'instant mais nag côté musique yépp dama koy def parce que alhamdulilah que ne suñu demee studio lépp lu ñu war rek ñu ngi koy def ci musique quoi mais bàyyi ñu benn côté mais nag maa ngi ci mbalax mi pour l'instant d'accord. ci laa bokk moo tax yow nga gis ma ci laa bokk moo tax yow nga dégg ma ci laa bokk moo tax man ak yow ñu mën a daje ba ma la gisee ba tey man dama tàggalikook sama saago yow bii bi lan nga raayoo am lan nga tàkk ba bu ma la gisee fàtte say moroom yow jege ma tulloo ma jege doyul yow wekk nga ma yow bii bi ñëwal boo ñëwee mu gën a neex ndax dañuy fël defalaale yaay ku may defal c'est bon damay fonni rek nag parce que daf maa bett. waaw Fleur nag fu mu nekk nii xam nga rek moo ñu moom à tout le temps ñi ngi ci waar bi ñu ngi dóor ñu ngi rey suñu bopp parce que lu ñu faral di wax rek musique métier laa ko def foofu ma ci réew ma ci dama ko bëgg aussi dama dem benn instant dafa am mbooloo mu nekk sama ginnaaw ma xam ne ñii ne dañoo pare pour jàppale Fleur bëgg ma lool ma jaral leen lu nekk kon musique nekkutul loo xam dama ciy foofu carrément dama ciy dem ba jeex
en tout cas maa ngi pare ci décembre bi lu bari ñu ngi studio pour l'instant pour waajal ñaari morceaux yi saf-sap ci ñaari yëpp mbëggeel la aussi tamit ñi ngi préparé suñu vidéo bi nga xam ne tey nekkul ne sax man maa ko bëgg mais fans yi ñu ñoo ko réclamé muy morceau yaay vidéo yaay booy dana génn incha allah am nañ ci yaakaar ci décembre bi pour tasaare ko ñi nga xam ne tey ñoo ko yàgg laaj suñuy projet aussi ci décembre bi ñi nga war a demaat tamit fu ci mel ni Gambie war na ñoo dem aussi sama dëkk Jolof Dakar gi aussi tamit am nañ fi benn programme bi nga xam ne moom la ñuy waajal bëri na ay programme daal yu ñu teg ci décembre bi dañuy ñaan yàlla aussi yàlla mottali ko ba man ciy génn ak jàmm ak salaam waaw ñu bëri nag dañuy foog ne man maanaam dama bàyyi Abdou Guité Seck dem ci Wally non bëri na ay question ñu naan Fleur dafa bàyyi léegi Abdou Guité dem ci Wally non Abdou Guité Seck moom sama idole la maanaam moom kese la am ci idole mais nag am naa ay soppe parce que Wally Seck sama soppe la du ma ko faral du ma ko taayee di wax aussi mais Sénégal man maa ko bëggal sama bopp man Fleur parce que am na morceau bu ma ko def cover morceau bi nga xam ne actuellement nii jot na ci te dinañ gisee man ak Faramareen bi mais nag Abdou Guité moom tey lu ma mel ak moom la parce que ba may commencé du musique dama doon foo di wéyantu ay woyam mu def man daanaan aussi may dem këram di ko seet si mu du ma tegal lu bëri si musique boobu amaguma ay morceau kon tey bu ma demee ma tollu fii rek war na nag fépp fu ma dem ci àddina rek sant ko moom gërëm ko parce que aussi tamit dan naan nag ku gërëmut yàlla du la kii il faut que ma gërëm kii xam aussi moom moo tax ma doon li ma doon tey mi Abdou Guité Seck di ko remercier mu nekk sama mag ju baax aussi di ko jaajëfal parce que album bu mujj bi war a génn incha allah yàggul dara sant yàlla que ne jël na ma man Fleur boole ma ba albumam te def naa loolu nekkul lu yomb parce que bëri na ñu doon imité tey Abdou Guité Seck te Abdou Guité dundul ak ñoom loolu kon su ma demee ba Abdou Guité jël ma boole ma ci albumam damay sant yàlla aussi du wax ni aussi mu gën ñoo jàppale rek parce que tout tànk laa ci moom ba tey lu mu doon ma xelelee lu mu doon ma jàppale mu yokk ko parce que ndaw laa ci moom ba tey daal damay ko waaw kooko Faramareen bi mën naa la ci ñëw tuuti parce que Faramareen moom Faramareen la ñëpp la damay faral di wax na Wally Seck garab gi meññee dërëm la képp ku fa jaar rek da nga yendu loolu yàlla moom moo ko may aussi son bi dama liggéey yàlla def ma yegg si fii taluma leen sama yoon lay toppatoo ndax doomu Jolof bii lay ñoo di man tudduma ci leen yàlla ko def ci man sama yoon lay daw to sori na fu ma jaar ñëpp daw jege si ma ne ma jàkk sa mbët amatuma lu may prouvé du tàmbaleegu ma woo ma man sama WhatsApp xam nga ni man doomu Jolof la pur xam nga ni man doomu Linguère la kawan ma Linguère ma ne ma walla li ma ne oho doomu Jolof moom laa gëm waay doomu Jolof doomi bung la doomi gon la doomu Jolof ba ma doon ne Baay Faal doomu Jolof boobu mooy koo ba Faramareen bu mujjee def aussi ñu ngi ko bëgg di vidéo xam na di yàgg dara initiative mi gars yi jot ci bu neexee yàlla xanaa di jaajëfal waa Zoom Focus bu baax parce que ñoom it wax dëgg yàlla nekk na ñi nga xamante ñu ngi jàppale jeunes artistes yi ak leneen li nga xamante ne doomu aadama yi ñu ngi ciy yëngu parce que émission si laa bokk képp ku gëm sa bopp war nga ci war a mën a bokk en tout cas aussi tamit dañ leen di jaajëfal bu baax di wax ne yàlla liggéey bu yokku saawaan baawaan ba fi ngeen nekk tey mu nekk ngand télévision ci yàlla may na ko parce que tamit yàlla moom kii liggéey lag lay àndal te def naa yéen a ngi liggéey du door seen waar te lépp ngi ñëw ci kanam parce que ñun ñëpp ay ndaw leen am gëm-gëm bi rek en tout cas leneen lu ci topp moom may kari Amath Guité Fleur benn jeune artiste la biy doog a door nekk Jolof tey miy doog a yëngu ci art di soxla koo ko jàppale lool surtout nag ci wàllu ñaan fépp koo xam doomu aadama ma ngi fi rek maa ngi lay tàllal sama loxo nga ñaanal ma di sant nag sama sëriñ sama yaakaar sama lépp sax Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di wax ne nu ma gën a yokkal affaire yi parce que tey ku fe taal moo la taal barke baala di timit sàkku ñaan ci sama wasila muy sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq ak suñu jëwriñ Mamadou Fleur de remercier nag képp ki nga xam ne doomu Jolof la parce que tey lépp lu ma doon rek yéen Jolof yi yéen la maa ngi leen di jaajëfal bu baax di wax na ngeen yokk parce que Amath Guité Fleur doomu Jolof la doomu Sénégal la doomu dun bi la da ngeen ñu ñaanal jërëjëf. d'accord bonne et heureuse année aussi samay fans Fleur famille gi nga xam ne ndeysaan dan maa yàgg jàppale ba ma nekk Fleur ba léegi seen loxo dañut ci man tout le temps rek duñ ma bàyyi
maa ngi leen wax ne aussi bonne et heureuse année 2020 ñaan yàlla dugg ci ak jàmm lépp luñ ci bëgg tamit lépp luñ amoon ci 2019 bi 20 bi yàlla na ko dàq foofu li ngeen di séntu ci man tamit ngeen ñaanal ma 20 bi nekk 20 bi nga xam ne ci li ñu tàkkee ba faw dootuñu fay yàlla mën na ko yàlla def aussi remercier naa leen jaajëfal naa leen bu baax a baax parce que tamit doolee jën ndox la mais doolee artiste bi tamit public bi la te man yéen laa am à tout le temps maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax fépp foo xam ne Fleur Family mi ngi fi bu nekk bu Sénégal moo xam bu Gambie la moo xam bu Italie la fépp nga xam ne mu ngi fa rek maa ngi leen di jaajëfal partout di wax lu kontaan naa ci yéen ajaaraam. Zoom Focus moom sama kër la bis ni ko tey man Fleur dama koy def sama kër te aussi xam naa dinañ liggéey bu baax parce que nit booy liggéey ak ñoom seen xol rafet ñu yéene la jàmm rek sawar pour dóor ak ñoom parce que mag ñi dañuy faral di wax ñu naan ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sóoraale la. te gëm naa ne aussi tamit ne suñu liggéey dana bëtt frontière man ak yéen parce que liggéey day set am qualité te gis naa ni ngeen koy doxalee te man Fleur bis nekk tey maa ngi Zoom Focus aussi di wax gars yi yëpp neen ñëw si laa bokk.